faale borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah la ilaha illallah faale borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah la ilaha illallah faale borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. Jëriñ Fall ñoo ngi lay ziar. waaw Baye Fall ñu ngi lay delloo ziar baax kay Fall. waa liggéey bi ñu ngi ko tàmbali barkaati dem agaay lañ ko commencé ñu ngi ci am ndigal nag ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér. di ñaan tamit sëñ am ni Modou Mbenda di maam Serap Fall ak njabootu Serigne Touba gépp ak njabootu maam Serap Fall gépp ñu yàgg fi loolu te wér sëñ bi yàgg ñoo jox ndigal téeméeri aju commencé ren sëñ Mountakha yàgg koo jox sëñ am di te ñun ñëpp ñu fekk ko liggéey bi nag ni mu demee mooy sëñ bi daa bëgg dëkk bi set dëkk bi leer dëkk bi mel comme dëkk yi rafet yi niñ mel dëkk bi dàq ko maam démb damaa taxaw barki démb damaa taxaw jàkkaarloog rond-point bi dëkk bi leer nañ di ma jox feneen fu rafet ma ne lii la sëñ bi gis bëgg ko te am na yeneen yu làqu ci biir liggéey bi yoo xam ne mbiri baatin la loo xam ne gars yi liggéey ci liggéey bi ñoom dinañ ko xam ndax boo da nga fekk ak garab sulli garab ga fekk ca loo xam ne maam ndimbalu sëriñ bi la xam naa ne ak gàllankoor la ci ñenn nit ñi rek ndax koom-koomu àdduna bi dafa doy waar nit day bëgg am dara xañ nit dara ba tax mu koy def ci yenn ñaawteef yoo xam ne lii sëriñ bi digle bu amuloon tey nee naa di nga gis dof yoo xam ne dañ daan dox nii ci mbedd mi danañ tase yow solo jasneer ndax li koy waral mooy sëñ bi leen dimbali li may wax nag gars yi wër liggéey bi xam nañ mais ku xamul nag xamoo damay gis ci internet bi ñoo xam dañ ni dañoo bëgg sëriñ Touba dañ koo gëm dañ koo doyloo te bu sëriñ bi joxee ndigal ñu naan sëriñ bi daa waroon a xaar sëriñ bi daa juum ak ab sëriñ du juum ku ne mën naa juum ba mu def sëriñ Touba Xaadimu Rasuul barke maam Serap Fall. li mooy philosophe Baye Fall Baye Fall ban secret la am ba liggéey yu mel nii daal kenn doy ci sëñ bi ku dul Baye Fall. maanaam secret Baye Fall mooy bëgg ak gëm ak pas-pas ndax Serigne Touba moom bu soxlaa mas naa koo wax ci sama benn interview ca fële ca Touba Bakhye yal na saa borom yërëm ña fa nekk ak mboolem ña fa tëdd ak ña lañ fa fekk ci barke Serap Fall mën leen Serigne Touba bu soxla woon ay ruu tay jii benn bakkan dootul nooy moom dootul am ku mu waxal ndax bu ne murit kenn du dégg ñëppay gaañu li ko waral nag mooy ñun amul lu dul bëgg-bëgg sëriñ bi liggéey sëriñ bi ba faatu moo ñu gënal àdduna ak li ci biiram loolu na waa bëgg ñëpp xam ko da ab murit wala ab Baye Fall maam bëgg a bëgg lenn lu dul bëgg-bëgg sëriñ bi bëgg-bëgg sëriñ bi nag mooy dëkk bi set sell rafet ba képp ku ñëw Touba di ñaan yàlla sa dëkk mel ni Touba sëriñ bi loolu mooy mbébétam maam loolu moom amaguñ ci ndax dégg nga maam Baye Fall dañoo am fulaak fayda dégg nga maam képp ku ñëw sa place ne la Baye Fall lii daa war a jóg nga ne du jóg dan lay si faay loolu daa leer yàlla
barke maam Seera Fall si faay nag daa mënut a ñàkk ci yoon wi waaye nag ñi ngi jéggulu ñëpp di wax ni yàquluñ kenn ndigal moo demee noonu rek mas naa ko wax man leen daa am benn murid ndeysaan xam naa daa xamut damaa wagaal wax ma ay wax yu ko neex ma ne ko barke Cheikh Moustapha Fall bu sëñ bi soxla woon sa biir kër waajur kër ga dee jug mu ne ma kon pënday bari ma ne ko pënd ba nag doo ko fekke kon barke Seera Fall ndax pënd ba li muy jug gaayoo koy yëkkati waaye yow moom pënd ba ña muy tàqal ak ña muy dugg seen bakkat yow doo ko fekke ñi ngi ñaan nag ci doole Seera Fall sëriñ bi na ma gis sama vidéo bii sëriñ bi bëgg nañ xaalis bëgg nañoo gudd fan bëgg nañoo wér bëgg nañoo am kàttan doole biir ak biti ndax dañoo am yéene barke maam Seera Fall te yàlla na ñëpp am jàmm barke Cheikh Moustapha Fall jërë ngeen jëf non coono du jàmm ndax lépp rek sëriñ bi la moo tax waaw ndax daanaka sëriñ ñi moo ñu liggéeyloo ko ñàkk naa ne loolu coono jàmm te lépp rek tawfeex la waaw loolu nag dañu ci amul digal ndax bëri nañ ñoo xam ne duñ diggee digal te sëriñ moom yaakaar naa ne digul kenn muy def loo xam ne ay yàq la yàq amuñ ci ndax boo ñi xam ne dañoo demoon maatu gas sëriñ bi daxaa waxoon waaye dañoo wax ne dañ koy bàyyi ba ay mujj jamono ba ëllëg ak ba ay yeneen jamono ñaa koy soog a liggéeyaat moo tax mu ne nañ tàmbalee corniche bi ba jëm Madiana jógee ñaari pono ba ak si fii nii ak si nii waaye ñi xam ne nag dañoo demoon maatu gas amuñ ci ndigal te tamit sëriñ bi ñëpp la xam te woo na leen tamit ba te leen ci ay sart yoo xam ne tamit dinañ ci mën a sukkandiku non liggéey moom ku nekk ak la ngay def la liggéeyam ñii dañuy gor ñii daane ñi xam ne tamit dañuy jël ay oto di ko yóbbu janatu mooy kër maam Cheikh pour wàccee ndogo yi waaw loolu ñu jublu waaw la ilaha illallah illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah illallah la ilaha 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 illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah